dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ak ñun ci AGT News dal leen ak jàmm dafa am benn taxaw seetlu bu gàtt buñ bëgg a def jëmale ko ci kenn ku ñu woowee Bachir Fofana. dañoo gis ni Sénégal ñi ngi ci deuil national ñëpp ñoo am naqar ñëpp am lu leen métti ci li nga xam ne mooy xew fële ci diwaanu Mbour. waaye waa jile dafa am benn post boo xam ne da nga def ci page Facebook am ay story yoo xam ne dugal na ko ñeel lii nga xam ne moo fa xew mu koy jéem a lëkkale ak Ousmane Sonko waaye da ko defee d'une manière ironique maanaam mel ni kuy ñaawal kuy mbalak kuy kekkantoo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko te xamul ne jamono bi mu koy def defu ko Ousmane Sonko waaye da ko def doomi Mbour da ko def doomi Sénégal da ko def askan wi yëpp. ndax am na fu ñuy toll ci réew foo xam ne il faut que ñun ñëpp ñu nekk ay responsable am na fu ñuy toll foo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun bu jëfee wala bu waxee ñëpp ko war a déglu ñëpp ko war a teewlu surtout ci moment yu difficile yi nga xam ne sénégalais yëpp dañoo am lu leen naqari. xoolal waa Mbour bi fa président Bassirou Diomaye Faye demee kenn yuuxuwul kenn tàccuwul kenn tëbul kenn dalul kenn animé wul pourtant ak ñoo bëgg président Bassirou Diomaye Faye mais defuñu ko pourquoi parce que dañoo nekk ci naqar dañoo nekk ci tiis. mais Bachir nga jël ay sticker wu reetaan dugal ko ci sa story ngir ñaawal ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko en tant que premier ministre ngir wane ne ay waxi démbam da ko rattrapé tey tout simplement ngir wane sa ñàkk ànd ak moom par rapport ak ni muy doxalee par rapport ak ni muy gérer réew mi. dëgg la am nga ci droit ci réewum démocratie la ñu nekk dañoo nekk ci réew moo xam ne ku mu neex am nga droit farax ki la neex loolu dëgg la démocratie moo ko maye waaye nañ ko def en toute responsabilité. bu dee jàpp nga ni lii xew ci diwaanu Mbour neexu la te Ousmane Sonko la mu doon woote woo démb mënu ko tey moo waral lii am mais bindal texte bindal lu leer nañ wala nga def vidéo nga daal di fustiger li nga xam ne am na fa naqarlu ko nga jaale leen massawu ñi nga xam ne ay wayjur lañ seen ay doom des ci waaye itam nga ñaanal ñi nga xam ne ay way dawdu lañ bu ko defee suñu borom yërëm leen xar leen aljana yi gën a kawe. waaye ana nan lañ bëgg a tabaxee suñu réew suñu tollu fii nga xam ne ay jafe-jafe mi ngi taxaw au lieu ñu jàppalante dimbalante xool nu ñuy conseiller wante ngir génn ci situation bile ñuy jéem a waxante wax ju ñaaw wala ñuy jéem a def loo xam ne ku ñu ci dégg xeeb ñu wala ku ñu ci dégg itam xam ne Sénégal gii génnagul ci li mu nekkoon démb alors que ñun dañoo woote woon ne dañuy am changement ci réew mi soppi bu baax a baax doxalin bi nga xam ne amoon na fi démb ak bërki démb. am na ay coow yu daan am ci réew mi mënatuñoo accepter ñun sénégalais yi muy continuer di fi daal di am loolee faw kenn ku ci nekk ci ñun jël ci ay responsabilités am. Bachir Fofana li nga xam ne def nga ko nekk na loo xam ne du teggin nekk na loo xam ne même bu dee sax Ousmane Sonko nga ko jagleel tout simplement moom kese ci xool ci gisin nekkul lu rafet ndax ña nga xam ne seen ay waajur ñoom ñoo ñàkk bés bu ñu gisee lii dinañ la ci xeeb d'abord waaye itam seen xol du ci neex ne danañ xam ne seen doom yi génn àdduna am nañu ko jël di ko politiquer am nañu ko jël di ko defee règlement de compte am nañu ko jël di ci mbalagee doomu aadama te nag dañoo toll ci dëy dañoo toll ci naqar ci dëj la ñu nekk am na loo xam ne ku responsable nekk mag nekk kilifa waroo ci di dox waroo cee nekk te waruñ jëla ci gis ndax ku la ci dégg da lay daal di xeeb. loolu mooy message bi nga xam ne bëggoon nañ koo lancer réew mi nag bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye dem na fële ca Medina Baye porte-parole bu xalif bi am na message bu am solo boo xam ne mi ngi ko doon lancer par rapport ak président Bassirou Diomaye Faye ni muy doxalee ni mu ko gërëmee waaye surtout baat bi nga xam ne tey jii mu tënk Sénégalais yëpp muy jub jubal ak jubbanti. jamono boobu man maa ngi koy seetaan waaye dafa am benn commentaire ñu ngi ko doon dawal ci sans limite maa ngi ko doon seetaanee ci sans limite am benn commentaire boo xam ne daf ma frappé te loolu lañ ko soxla jamono jii te bu lañ ko toftal ci jub jubal ak jubbanti bi daf maa marqué ba dama ko noté benn internet boo xam ne mi ngi wéyoo ci turu Ndeye Rama Camara bu dee seetaan na vidéo bii dina xam ne moom lay waxal moom internet boobu ci commentaire am ci jub jubal jubbanti bi dafa am lu mu ci toftal lu am solo mu ne loolu itam soxla nañ ko ci réew mi muy juboo mu nekk 4J jub jubal jubbanti mu dolli si juboo réew mi dañoo soxla juboo dañoo soxla cohésion dañoo soxla ànd booloo nekk benn def benn say li ñu doon xeex pour am alternance xeex nañ ko ba noppi ci xeex la ñu jógee mais naka lañ mën a delluwaatee ci ay xeex mënuñu dëkk ci ay këral mënuñu dëkk ci xiiroo ak ŋaayoo lenn am na mooy réew mii jafe-jafe yu métti yu tar lool la ñu jógee ak le président Macky Sall et son régime tey jii changement am na ngalawaay gars yi nañu def benn say ñu jéem a xool naka la ñuy génnee ci jafe-jafe yii mbënd maa ngi nii insécurité baa ngi fi dundu gu cher baa ngi fi yeneen ak yeneen yoo xam ne ay défis yu rëy la ñu war ko mën a relever ngalawaay dañu def benn say xool naka la ñuy def ngir suñu réew mili ñu jëlee ko ci jafe-jafe yi bu nekk yóbbu ko ci changement boo xam ne ñëpp ci yëg seen bopp yow Bachir Fofana nga gis ci sa bopp Ousmane Sonko li mu bëgg comme ay objectif mu atteindre ko président Bassirou Diomaye Faye bañ a échoué ndax bu échoué ñun ñooy échoué
Sénégal gi yépp mën a gis ne changement bu notoire am na ci réew mi. bu ko defee képp kuy sénégalais nga yeewoo ci réew mi baa nga nekk ci bitim réew nga mën a xam ne réew mi kat nekk na réewum naataange, nekk na réewum noflaay. xanaa du la mooy sa objectif Bachir Fofana, ñun itam mooy suñu objectif, mooy objectif bu président, mooy objectif bu Ousmane Sonko le PM mi nga xam ne moom ngay ñaawal ba ñu bëree bëri jëlee ko noo xam ne ute na ak yow peut-être na nga ko jëlee woon te muy lu doy waar loo xam ne ay jamono buñ ci tolloo da ngay xam nan ngay doxalee mais mu nekk toujours en toute responsabilité. loolu la ñu soxla. kon li nga xam ne Ndeye Rama Camara mile commenté woon na ko mu di jubal jubbanti lu ñu soxla la, waaye lam ca toftal soxla nañ ko itam muy juboo. nañu jéem a juboo nekk benn defar suñu Sénégal gile mooy li ëpp solo, mooy li nga xam ne soxla nañu ko ngir mën a génn ci jafe-jafe yi ñu nekk. ñu leen di gërëm di leen jaajëfal, ñu joxane dig daje beneen yoon ci beneen jàngat. jaa ngeen jëf. AGT News.